jërëjëf mbokk internet yu Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte saa su ne niñ koy faral di defee di leen toppal lépp loo xamante ni yëngute la ci réew mi waaye mbokk yi tey dama ànd ak Pape Diop di doomu Mansour Diop sunu baay Pape Diop di champion di ndaanaan tamit def lu nekk ci làmb waaye tey dañoo ñëw biir foire ñëw jël si benn xale benn champion boo xamante ni mi ngi yewoo Kër Massar gars yi làmb ma ngeen problème de gars yi kindi bu Kër Massar di xale di ndaanaan di champion xale boo gisee kenn du laajte ana mbër mi tey nag dañoo ñëw ci bërëbu liggéeykaayam fekk kook mafia yi fekk kook gars yi surprise sax lañ leen ko defal bett leen waaye lépp maa ngi ci ànd ak Pape Diop borom Kër Massar borom ñàkkurab Diop maa ngi lay nuyu le grand champion balaa maa ñëw ci mbër yow yaay def ouverture bi le grand champion dëgg neexul am nga tey bu ma la gisee nga ànd ak xale bi sama xel day dem ci moom ndax tey doom mbër jàngil bëre yàgg-yàgg des na la mës a ñam te ku la jiitu ci néeg bu lëndëm nee naa la moo lay wax fi ngay toog te làmb def nga ci lu nekk wane nga ci sa bopp tey nga gunge say rak maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw kii di ma Kër Massar seen yaram daa tàng de. seen yaram daa tàng waaw mais gars yi ñu ngi leen di ziar di leen nuyu bu baax. di leen wax ne tey suma doom la suma xarit la yàlla boole koog man ma jël ko dugal ko ci làmb ne ko nag bëgg naa nga nekk champion ndaxte ñun sunu kër yàgg nañ formé champion ndaxte Pape Diop mbër mooy sam papa. Mansour Diop Ndiaga Diop ci famille boobu laa bokk. kon ñun làmb kenn duñu ko jàngal. ma gis ko nag mu nekk xale ma am ci moom yaakaar trop. man musuma encadré mbër comme ni ma ko encadré mais dama ne ko dinaa la jàppale dem ba seen kër papa ma ngi ni toog waxtaan ak yaayam ñi ñaanal ko mu wax ma ci yaayam li nga xamante ne loolu moo tax ma gën koo jàpp tey jii di ko jàppale. tey bi ñu ñëwee mu ne ma tur bi nan laa war a tudd. ma ne ko sa patron bi nga xamante ne moo la jàngal métier. nekk ak yow bu yàgg. def ci yow lu bari. kooku ngay tuddee sa bopp moo waral tey ñu tuddee ko Kindi bu Kër Massar. waaw. ndeysaan gaay kon Kindi bu Kër Massar tey la tur bi génn ñu ñëw defandoog moom interview tey kon tur bi tey bees la lu jëm ci wàllu làmb mais lan nga gis ci xale bi ba jàpp ni war na mën a nekk champion. waaw champion la xam nga champion nag man dafa am lu may testé mbër pour xam ne kii am na lu ne ci moom ndax làmb kenn du ma ci nax. yóbbu naa ko entraînement seetaan naa ko mu contact gis naa lu bari ci moom ma xam ne kii am na talent nag day nelaw ci nit. da nga koy yee wala nga ñàkk ko bañ a yee. mais mën a bëre am talent day nekk ci nit. am na ñu mën a bëre am talent te nekkuñu champion. am na ñi nga xamante ni mën nañu bëre am talent nekk champion léegi nag loolu ci encadrement bi lay doon. tey gis nañ ko bu baax loolu moo waral tey jii nii ñaari combat la tegale tey jii nii am na ñaari combat. day bëre même pas 15 jours dafay bëriwaat. ndaxte tey jii nii bu amee combat tey. waa jàmm la. waaw tey bu amee combat tey jii nii tey li may wax promoteur yi rek ñun pare nañ pour jënd lu mat 500000 ci billet premier combat am pare nañ jënd lu mat 500000 ci billet. muy 500000. 500000 ci billet pare nañ pour jënd ko ci moom pour jëndal ko ci ay billet kon mbër mu mel noonu jàpp naa ne làmbam war a taxaw. moo waral ñaari combat la amandoo Ndiaga champion baa ngi noonu. ñi ngi koy ñaanal bu baax di wax Sénégal yëpp nañ ñu ñaanal ñi ngi leen di tàllal loxo wax ne ñi ngi ci yoon ñëw nañu ñëpp bàyyi xel nag. dëkkuwaay bi mu dëkk. waaw dëkkuwaay bi mu dëkk muy Kër Massar dafa manqué champion. dafa manqué mbër mu mag. tey nañuy waxee yeneen mbër yi fañ dëkk Siteu Diamaguène Ada Fass keneen ak keneen tey noonu la ñuy waxee Kindi bu Kër Massar te ñooñu foofu toll dana ko wees bi soobee yàlla jërëjëf. du ma la bàyyeegum. ndax Kindi mi mu tuddee boppam. di patron yàgg a jàppale ñu nekk. te yaakaar naa xale bi bu nekkee ci moom. mu yar ko di ko tàggat di def ci moom xam-xam ndax dañuy wax mbër balaa dara amal métier. kon jàpp naa ni bépp promoteur. boo xamante ni tey décroché nga xale bi moom wàcc arène nationale. dana la fay ba wis la ci côté mobilisation ci côté ay bloc yi nga xamante ni daf koy dégager te ku mel ni yow ak ñeneen dañ ci faral di jàpp kon ban message ngay lancer promoteur bi ñu xam ne xale bi produit la boo xamante ni la njëkkante la te ku fa njëkk yaakaar naa di nga am marchandise boo xam ne doo ko bëgg a bokk ak kenn. waaw li ma leen di wax rek mooy nañ ñu xaar te ñi ngi ñëw beneen bi ci des mooy ñun ku ñu tëgg muy ligne gauche wala ligne droite. tribune boobu ñun dañ koy feesal ba mu fees dell. ak mbër moo ñu booleel nag tribune boobu suñu tribune lay doon. beneen bi ci des mooy li may wax rek may delluwaat di wax ne nañ ko ñaanal ko bu baax a baax ndax xale la te am na ambition te am na lu ne ci kanamam. di ñaanal patron bi nga xam ne tey moo ko jàppale tey ba mu toll fii nii. tey xale yi dañ leen war a jàppale ndaxte tey ku mel nii wala boo yu toll nii
tey li sa papa di wax rek mbër bu demee tey bu feese 100 kilos wala 130 kilos. bu amul métier loolu danger la ci dëkk bi. dëgg la kooku mën naa dem defi leneen kon nañ jàppale xale yi xiirtal leen ci sport. ndax ñi mën a jariñ seen waajur. loolu moom moo tax ñu ci sonn vraiment moom it ñu fekk mu am métier. doxul ci caaxaan doxul ci affaire banditisme. ndaxte làmb métier la tey boo demee ba ci yóbbu sa yaay màkk di ci tabax kër di ci dimbal ay nit. kon kooku war nañ koo jàppale bu baax a baax a baax pour mu àgg ci atteindre ci objectif am. ban écurie la ne. mi ngi nekk écurie Kër Massar. mbooloo foofu la nekk champion bu ñu bëgg nag mu nekk champion Kër Massar ñi koy ñaanal li ñuy yóotu ak li ñu bëgg yàlla na ko yàlla sottal bu baax a baax di wax mafia baa ngi nii ci ginnaaw. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax di kontaan ci yéen ñëpp di leen wax nag waajal leen. am na ñaari journée yi nga xamante ni. bëgg nañ xale bu bëri ci. 15 jours moo dox ci diggante bi day bëre semaine bi 15 jours mu bëriwaat benn semaine. waaw xam nañ fi jëm moo tax. en tout cas Diop li mu wax yaakaar naa day am solo ndax yaakaar naa ni donte kin di nekku fi mais am na kum tamit dénk ay kàddoom pour mu mën a wax ci kàddoom ndax boo xoolee ñi fi taxaw ñëpp ku ci nekk mën na wax ci kàddu patron bi gars yi sax ne nañ ma dafay daw image yi moo waral lu ni mel mais xale bi boo xoolee xam ni mbër la champion la te yow koo xool ba ne war naa mën a dégg daali rek buñ ko jàppalee war na mën a dégg daali kon damay ñëw ci mbër su ko defee après dinañ ñëw ci ay quelques témoignages mais nag mbër yaa ngi jëm foo xamante ni lu la Pape Diop gunge wàllub teen la de ca biti lay taxaw xaar la arène nationale ñu tëj barrière yi bàyyi la ak sa adversaire nga war a jàkkaarloog moom am njaay joxal Diop ma bàyyi la nga nuyoo ba pare ñu ñëw ci loolu ndax fi mu nekk nii sa gars yi seen yaram tàng na de mais adversaire yi nga nar a jàkkaarloo dañoo nekk ay adversaire potentiel yoo xamante ni ñii dañoo tolloog yow ñii sax est-ce que sutuñu la parce que bul jàpp ni waaw baax na loolu dama ciy def ko nuyu naa la waaw baax na bàyyil ma teel la si gil ma teel la nga jàkkaarloo caméra yi. auzu billaahi mina seytaani rajiim di sant suñuy ñaari waajur di sant sama sëriñ bu baax di ko nuyu muy sëriñ Fallou Mbacke moom sëriñ Atex nekk sa diwaan Touba ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaan sama borom gën a guddal fanam gën a wéral ay cëram bàyyi ko si kanamu njaboot geeg taalibe yi ba li mu naal si liggéeyu maam bi sama borom dooleel ko kàttanal ko mu ànd ko ak taalibe yi njaboot gi yëpp ba yeegale comme ni nga ko bëggee. ginnaaw bu loolu weesoo maa ngi sant sama gaa yëpp di leen ziar di leen joxaat seen wàcc waay surtout barab bi ñu toog mafia baay nii si ginnaaw ñi ñëwee waa mafia Sambour Foire bi barke Serigne Bamba gaa yaa ngi nuyu bilaay walaay talaay bilaay walaay talaay ñi ñooy waa mafia Sambour Foire bi secteur bi ñu nekk nag mooy waa bâtiment technique waaw fii booy war lu diis ba ñëw fi da ngay freiné kon ñi ngay champion yi ngay tudd noonu bàyyiwuñu leen xel barki Serigne Bamba ñun suñu yoon lañ nekk di dem te ku taxaw suñu kanam ñu fiir la jàll duñ la xaar sax jóg rek dem ñun duñ xaar duñ waaj dañuy pare ginnaaw bu looloo weesoo nag comme li ma waxaat rek santaat sama ñaari waajur bu baax a baax a baax waaw di sant nag sama patron bu baax a baax muy kindi maa ngi koy jox wàcc waayam di ko siyaar bu wér amaana nag soxla woon nañ teewaayam si xam nga mbooloo mi nii quoi waaw mais yaa ma gën a xam waaw di ko béggawaat bu baax a baax di ko wax ni ko waaw njool maa ngi nii daal la woon foo woon ndox du bàyyi yoonam fa ndox daan taa démb boo fa demee fekk fa tepp ya mais est-ce que xam nga da nga am sas bu rëy parce que ñii taxaw sa ginnaaw caaxaan yëkkatiwu leen dañoo bëgg mbër mu am sañ-sañ am fulla ak fayda ba pare di duma di daan tey ñii taxaw sa ginnaaw ak département Kër Massar ni mu toll nga fa yewoo lan nga leen di wax ñu xam ni tey mbër nga champion nga da ngaa bokk ci làmb lan nga leen war a wax ak lan nga leen di wan ba tax ñu war a mën a topp sa ginnaaw. Njaga li may waxal saa seen rek gars yi nii li ma leen mën a fayee mooy bis ba jot barki Serigne Bamba Mbacke mooy bis ba jot ñu def li ñu war a def indi fulla ak fayda bàyyi la ci géew bàyyi ma si géew bi ma def li ma war a def ñu pare si dellu fañ jóge woon ñii mënu ma leen a fay lu dul ndam bilaay walaay taalaay bëree daan rek laa leen mën a fayee gaayan te gaayan dañuy sonn si man di daj si man lu ne ku ma si soxla gaayan wala ku ma si nii da ngay jël sa téléphone xam nga wootee xam nga kërëb rëb kon maanaam lu mel noonu bu la ko yàlla jagalee la tey maanaam bis nekk sa kanam yow waroo da ngaa war a xaat góor waroo sax di xalaat naan ay ngemb day laal suuf xalaatuma loolu barki Serigne Ba mu Mbacke ngemb du laal suuf. yaa ngi département Kër Massar sa première sortie
fan nga choisir pour bëre jàmm gën ngay dugg Pikine wala Géejawaay wala fan parce que côté yooyu dafa tàng jër est-ce que duñ la xoolal fu nooy. ñu wutal la fu nooy wala foo dal baax. soxlawu ma lu nooy. soxlawu ma lu nooy. ndax ñi nekk sama ginnaaw yabu ma leen. ñi nekk sama ginnaaw yabu ma leen bay soxla lu nooy. mais li ma jaaxal mbëri léegi dañuy dóorante te kat àpp jël la kuy dóor nga daan sa wërsëg. oh Ndiaga. Ndiaga loolu code la. barki Serigne Bamba Mbacke pay bii fu mu dal buntu day feeñ. pay bii fu mu dal buntu day feeñ. yoon wi kese. billaahi. is yaa ngi comprendre. mais yan adversaire nga jàpp ne tey sa 2 sorties yi nga war a njëkk a def arène nationale ñii laa war a bëreel dugg seen garde jaxase la. bi si njëkk mooy Boyka bu Pikine. Boyka. waaw. non moo la mën bu bi si njëkk mooy Boyka bu Pikine. Boyka WCS la. kooku moom li ñu soxla si moom mooy sa waay xam nga. waaw maanaam xam nga maanaam pour mu xalal ñu suñu yoon rek maanaam pour ñu mën a dem. mu may la départ nga. waaw ñun pour ñu mën a dem moo tax ñu jël ko. loolu lañ gëm de. keroog bañ ko joxee Fils de Tigre gis nga la bëre ak moom. ñaari mbëri bokkuñ ci dara si côté yëpp. bokkuñ ci dara. bëre yi bokkuñ xeex yi bokkuñ. barki sëñ Fallou Mbacke. incha allah daal dañuy ñaar rek xam nga. yàlla nañ sama borom may ndam rek. mais tey boo xoolee solo gaawu mbëri dafa am lu bëree bëri lu ñuy dégager man gis naa li topp sa ginnaaw lenn li kon ci yow la desee wax naa ko sànq Pape Diop mii jaar na ci bëri ñun ñu doon ànd ak moom ñëpp ba arbitre jëlee ba microcentral bi téye ne Pape Diop na waaj pour ñëw dugg ci géew bi ñëpp dañoo bàyyi ko ci biir géew bi ba mu xoolee gisul kenn arbitre ba mu sifflé mook adversaire bi moo nekk ci biir géew bi est-ce que sañ-sañ bi ak fit bi loolu buñ ko seetee ci yow dinañ ko ci fekk. wallaahi xadar gi fii la ëppee xadar gi nekk si jàmbaar ji. si jàmbaar ji toog la ëppee. ndax kii yabu ma ko. yabu ma ñi nekk sama ginnaaw. ñoom ñu féetee ma ginnaaw ma féetee leen kanam. di dégg muñal loolu xalaatuñ ko. barki sëñ Bamba Mbacke. liggéey rek mooy maye ndam te ñun ñoo ngi si. mais est-ce que yaa ngi ci préparation xeex bi tamit. pour lépp combat bëri dóor la de. bàyyiwuñ dara lépp luy maye ndam. lépp luy maye ndam lépp luy maye ndam. jàkkaarloo caméra yi kaay ne wala jëlal ma loolu laa ilaaha illallah ni ma la gisee nii dafa mel ni ku mel ni Pape Diop teel nañ la dugal ci côté xeex xam ne làmb des fois am na combat yoo xam ne xeex moo koy jeexal. waaw parce que dafa xam moom dafa xam làmb moo tax dafa xam làmb moo tax si côté yëpp la ma waajalee si lépp si côté yëpp la ma waajalee xeex beeg bëree beeg lépp la ma waajalee bàyyiwuñ dara ñun daal ñu ngi si li ñu war a nekk rek. léegi balaa maa ñëw ci kii lan ngay wax waa Kër Massar tamit ñu xam ni am nañ mbër moo xam ne phénomène la di ñëw bëgg a dugg ci làmb pour taxawaay bi ak jàppale bi ci côté mobilisation bi ak sa xarit yeeg soppe yëpp ñu xam ni kim ni day yegg si léegi bientôt arène nationale. waaw Kër Massar moom wax dëgg yàlla oo ma seen fay ndax gis naa taxawaay bi igri bi tamit xam nga bi si jiitu mooy Kër Massar mbooloo di nuyu sama coach Père Baba di nuyu sama entraîneur Mat ak Diagne di nuyu Diagne Diallo champion yi fa nekk yëpp maa leen di bëggee barki Serigne Bamba ku si mel ni Calcio dafa am combat bi le 6 quoi dafa am combat le 6 bi le 6 décembre bi xam nga Mbalka tamit da see war a sëgg ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ndam ak yeneen champion yu fa nekk yëpp gaañaan seen journée yi nekk si kanam waaw Drogba tamit waaw ñu ngi koy bëggee comme noonu gaañaan parce que tey bu ñu waxee dëgg moom mooy tête de file bi foofu mooy mbër mu mag mi foofu xam nga moom it ñu ngi koy ziare waat di dellusiwaat biir Kër Massar rek di bëggee waat ñëpp bàyyiwuñ kenn waa Grand Médine waa Sotarak xam nga Alaaji Paate ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn ASC yëpp maa ngi leen di ziar waa tool bi tamit comme noonu ni koy kàkk di waxee rek kàkk Baye Fall bi maa ngi koy ziar bu baax moom itam di ko jox waa ci waayam quoi président groupe bi di ko wax ni ko njool maa ngi nii waaw fan si club bi tamit xam nga comme noonu rek champion yi jàpp rek te bàyyi xam nga di nuyu tamit sama waa dëkk bu baax a baax fa ma juddoo yaroo fa samay maam nekk fa samay papa nekk fa diwaanu Gosaas sama dëkk nag Kër Xaale la tudd xam nga maa ngi ziar ñëpp li wër dëkk yëpp maa leen di bëggee barki Serigne Bamba di leen woo si combat bi gaan
bàyyiwuma kenn ñëpp maa ngi leen di bëggee maa ngi woo waaw maa ngi woo ñëpp bàyyiwuma kenn ak waa Foire ñëpp tout bàyyiwuma kenn lépp lu wër Kër Xaalis maa ngi leen di woo waa Kanji waa Ndomen xam nga waa Mbayen waa Bërkiyel maa ngi leen di woo waa Sabar waa Përgin bàyyiwuma kenn lépp bépp tund bu wër Kër Xaalis rek seen doom a ngi leen di woo si préparation combat bi xam nga di leen wax ne daal bu ñu sañoon daal ñu jàpp si affaire yi bu baax a baax a baax a baax sama borom dooleel ñu suturaal ñu am liñ bëgg si kàttanu yàlla waaw. mais jërëjëf en tout cas Bollé lii ñu def nii mooy première partie bi rek dinañ ci ñëw ak moom demal leen écurie ba topp leen ni muy satoo ni muy sélectionné ni muy contacté parce que li gën a jafe ci mbër mi ngi ci xale bi man damay gis sam bopp ci moom. ndax wax naa la Pape Diop du topp ku ñàkk fayda du topp koo xamante ni nii dañuy laam-laamee ndax mbër nga wala du mbër leen rek laa lay wax lu gaa yi topp sa ginnaaw xamal ni mbër dafay lëlu mbër day moytu jigéen mbër day bëgg entraînement mbër day jëfe ndigal bàyyi tere mbër du nekk kanamu estaaru ñi nga xamante ne ñooy dagg seen temps wala seen biir di ñëw di la seetaan si ndax bu dul ñoom tey promoteur duñ la tëgg boo xoolee ñii fi taxaw nga xam ne tey ay nit ñu am fulla ak fayda lañ te bu subaa bu nekkoon combat bi ñu bàyyi seen yitte ñëw dooleel la fi nga xamante ni mooy arène nationale mbaa amoo gel ci ruq bi rek am nga ñett gel. non ñun moom woo dëgg yàlla moom suñu waxalee non. nekkuñ ci dara raxas rek denc gaan. merci beaucoup raxas rek denc nekkuñ ci dara. xalaatuñ ko sax. kontaan naa ci billaay. Aca Mbër merci beaucoup. raxas rek denc. Aca Bollé noonu laay defee jël ci ki nga xamante ne yaakaar naa waajuram mi ngi toog ak kenn ci responsable boo xam ne bu waxee rek dafay waxal ñëpp bu ko defee nag ñu daal di def loo xamante ni du mën a ñàkk nijaay maa lay nuyu di la ziar nga présenté wu. maa ngi lay fay maa ngi lay fay maa ngi lay fay. maa ngi lay fay bu baax a baax a baax. nga présenté wu. Mor Diouf. Mor Diouf waaw. ah kii de moom wax di fa sama doom la. waaw vraiment man moom gisuma ci moom lenn loo xam ne ku am jom la. ku am jom la vraiment ku am jom la moom doxul ci benn yenn foo yoo xam ne da koy indil ay gàllankoor moom vraiment ku mën a kii la moom vraiment amul benn problème moom. te ñi nekk nii yëpp boo xoolee ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay ñëpp fii la ñu liggéeyee. waaw vraiment ñoom ñëpp a bëggante. kon nag ñun war nañ am mber comme ni ko kii waxee Pape Diop waxee rek Pape Diop itam ku baax la. waaw vraiment. Kër Massar la jógee moom itam war ku comme ni mu ko waxee rek moom dafa gis ci moom jom ak fula moo tax mu topp ko. ñoo bëgg ko jàppale. waaw ku mu tudde boppam Kindi Kër Massar Kindi mooy patron ngam ku baax la yëpp ñoom itam dafa bokk ñëpp ku baax la am benn problème moom nag nit ki nag boo gémmee dara entraînement moo la ko mën a comme lu mu bëgg a doon nii na respecté entraînement bi teel a jóg ngoon suba def ay contact jàngi te itam jàng door te ki door itam ci la bokk. te loo mën a def itam te jàngoo door itam mber da ngay jàng door bëri door lañu wax. man de bëri door loolu il faut nga jàng ko. looloo tax ma bàyyi lamb de door yi. voilà door yi moom baaxul moom. waaw kon nag ci loo mën a nekk rek entraînement bi daal na doon loo xam ne daal na ko respecté. waaw te moom itam wax de voilà ku baax la. gisuma ci moom yenn kii boo xam ne ay caaxaan la. man nag baayam bu ndaw laa vraiment ku baax la am benn problème maak moom wax amuñ benn problème vraiment kontaan na bu baax a baax merci beaucoup. noonu laay barasikoo ci yow tamit. nga présenté wu. yaakaar naa ne yow di nga mën a yëkkati ci kàddu patron. waaw ñu ngi leen nuyu di leen ziar di nuyu Pape Diop di nuyu booy yi fi nekk yëpp patron bi nag nekk fi xam nga man maay wax paaram nii dese naa mën wax sax xam nga mais tey il faut ma jéngu man Mouhamed la waaw mais man la kër ma sel waaw kër ma bàyyi nii waaw njool nag xam nga dafa nekk booy bu baax xam nga man ak moom presque ñoo ñëwandoo fii xam nga ñu nekk ay booy ñu am patron bu baax xam nga mu ñuy jàppale def ñu ay booyam Pape Diop ñu ngi koy sant di ko gërëm parce que lii yëpp bu amee moom la waaw lii yëpp bu amee moom la Diop ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm gis nañ effort yi mu def yëpp waaw grand bi cag naa de. léegi ban kàddu nga koy dénk rek su ko defee. waaw li ma koy dénk rek mooy nañ ñeme jam-jam yi. comme boo yëpp te xam nañ ko moom. waaw ay caaxaan moom nekku si. non moom musuma ko xamee gel
waaw muy dox ci fulaak fayda wax dëgg fa neex. patron bi tamit mu gën ko bàyyi xel tamit te xam ne làmb dafa laaj jàppale. jàppale waaw non patron bi pour côté boobu. non man sama xel dal na. promoteur yi pare bolo gi pare na. lépp pare na. waaw kon combat bii di ñëw mun nañ waaj mu bii arène nationale. loolu safuta wax sax. pare nañ côté boobu ñun bolo gi rek la ñuy xaar li may wax. xaar naa ci yow. bolo gi na bolo gi ñëw. na bolo gi ñëw. na bolo gi ñëw. bu ñëwee lépp dañ koy gérer fii tamit xam nga suñu bërëbu liggéeykaay la. fii du ñun kese ñoo fi nekk bëri na ay bërëbu liggéeykaay. waaw ñëpp nag pare nañ pour jàppale booy bi. moo tax ñu ngi woo waa Kër Massar tamit. waaw pour ñu jàppale seen doom xam nga foo ñu jàppale ko. waaw na ñëpp ñëw Kër Massar yëpp ñëw jàppale booy bi waaw. ngeen woo cat ba cat. waaw. rafet na te képp ku fi taxaw rek li gars yi wax da la yóbbaale ndax boo xoolee li ñu waxee da ngay xam ni yéene la mais ci biir tàggatoo bi laay wax Pape Diop lan lay tàggatoo rek su ko defee après ñu tëjee ko ambiance ñu xool tamit spectacle beeg chorégraphie ndax lépp dañ leen koy toppal champion yaakaar naa lépp rafet na. waaw bon li ñuy tàggoo rek di wax ne ñëpp comme niñ ko waxee rek tey liñ def fii nii suba noonu la ñuy def ci écurie ba jël si ko mu contact xeex takk ngemb ñu jël ko defal ko ay séquences yu mel ni ku am temps nga ñëw fa beneen bi ci des mooy yow Ndiaga maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu yow fierté Kër Massar nga tey ni ñuy waxee Bécaye Mbaye fii la dëkk di wax yeneen rapporteurs yi fii lañ dëkk yow noonu lañ lay tiitaroo di wax ne Ndiaga Kër Massar la dëkk yow suma doom nga sama waay nga bi may bëre yéen yéen doon yor samay gàllaaj di ànd ak man tey boo demee ba mel nii tey ci sport jël ci ay médailles jël meilleur chroniqueur am ci ay médailles loolu sama fierté la dama ci kontaan trop tey noonu nga nekkee champion Ndiaga nekk ndaanaan ci li nga nekk noonu laa bëggee booy bi nekkee ko champion nekk ndaanaan ci li mu nekk di ko ñaanal bu baax a baax ci liñ dëgmal yàlla na ko ci yàlla defal ndam yàlla na yàlla oyofal lépp làmb nag dafa métti mais dara na ko ñafe rek yàlla baax na waaw yàlla baax na waaw patron bi waaw liñ koy wax rek patron bi moom liñ koy wax rek am na sas rawatina ñi jël ko mu jël booy bi jël boppam tuddee ko ndax dama ko wax mu ne ma sama patron la fi ñu jaar wax ma fi ñu jaar yëpp ma ne ko kon yow sa bopp moom lañ koy tuddee xam nga la patron bi tamit yàgg na ma woo di waxtaan ak man wax dëgg yàlla xam naa ne am na sas waane sas woom sas wi ñu ko sas tamit sasoo na ko te bi soobee yàlla yàggatul dara dinañ ci gis dara ñi ngi ñaan daal yàlla nañu yàlla suturaal ba li ñu bëgg ñu yegg ci ak jàmm di nuyu gaa yëpp nag di leen kontaane bu baax gis nañ taxawaay bi am na fi ay nitu làmb nag ñu bari ñoo xamante xamee naa leen xam naa leen ñëpp bëgg nañ wax mais affaire yi xëy na am na yeneen yu ñëwaat bi soobee yàlla dinañ ci gën a focus bi soobee yàlla du mën a ñàkk waaw Ndiaga jërëjëf Pape Diop boole lu juba jeexul jubu sa saa yu nit nuyoo rek dina faral di tàggoo mais loo ci mënti dégg xale bi ndaanaan la champion la di jaajëfal ñi fi teew ñëpp boole dañ koy tëj ak ambiance damay puus bàyyi mbër mi lagg ma xool tese ko peese ko xool ndax gars yi ñeme nañ mafia ceddo yeeg xam nga këp sa yi bu fekkee dañoo ragal nag ñu bàyyi ko dama ci ànd loolu du mën a ñàkk laa ilaha illallah laa ilaha illallah gars yaa ngi noonu champion la xale bi ndaanaan la doomu Kër Massar la kundi bu Kër Massar a ngi noonu jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV woy leen di abonné di partager merci beaucoup Jàmmaarloo TV na ñëpp abonné la chaîne leader Jàmmaarloo TV xale baa ngi noonu Kër Massar mbooloo la nekk di nuyu waa Kër Massar yëpp département bi merci beaucoup Pape Diop merci beaucoup Bolle merci beaucoup aja merci beaucoup Bolle jaajëf Pape Diop a ngi noonu jëlal ma ko aja merci beaucoup jërëjëf